asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. bala ñu dem ci xóotal suñu waxtaan ñuy taxaw seetlu ci kàddu yooyu nga xam ni génn na ci koo xam ni kii ministre la ci République du Sénégal ñu koy wax Ibrahima Sy. mu yëkkati ay kàddu yoo xam ne nag ci pulaar la ko wax waaye am na ñu ma ko firil doyloo ma ca nag waxi kenn nit ñaari nit ñoo xam ne ñii loolu seeni làkk la ñoom laa laaj li mu wax lu mu doon mu méngoo ak li nga xam ne moom la ñu bind ci internet mooy moom daal su fekkee ne dañu ko indil benn CV mooy dossier koo xam ne kii dafa ñëw ngir wut liggéey la muy jëkk a xool nee na mooy ndax Pastef nga bokk wala bokkoo Pastef wal iyaazu billah kàddu yoo xam ni dëgg yàlla moom naqari naa dégg naa sax ginnaaw bi mu génn di ko jéem a layal naan en privé la ko waxe woon nangam yooyu yépp amul solo li am solo daal mooy kàddu yi ak li muy tekki donte dañ ko dagg xëy na ci sa kàddu yu gudd loolu moom lu leer la waxoon naa leen fi ne leen léeg-léeg wax dana soxla dellu ca cosaani wax ja ca guddaayu wax ja waaye am na yoo xam ne yii dafay leer goo xam ne gii doo soxla woo di delluwaat loolooy waral ñu mën a citer benn livre nga génnee ci ay wax yu am solo gaaral ko nit ñi parce que dafa ëmb maanaa yu bare wax jooju mu wax mën nañ ko dégg ci côté bu positif waaye côté bu négatif la gën a ndax loolu boo ko xalaatee tam mën ko bañ a génnee sa gémmiñ waa Pastef ñoom ñoo doon laaj réew mi waaye bu doon seen membre dong mën na am duñ ci jot askanu Sénégal fii ak bitim réew ñëpp àndandoo takk seen ndigg am na ñoo xam ne ñii def nañ ci Pastef loo xam ne boo dajale woon téeméeri membre Pastef defuñu ko ci membre yu am carte laa wax am nañu ko ci def ci coono ci seen alal ci seen jot ak ci ay seen deret ci seen liggéey ci lépp kon ñooñu waroon nañ leen a bàyyi xel te pourtant amuñu carte boo demee amuñu carte de membre ay sympathisant lañ indil nañ leen programme xool nañ ko doy na leen jàppale nañ leen ba fu jàppale di yem façon kàddu yi mel nii nag dafa war a dàkk war nañu jël nag ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci mbir mi dëgg la parce que nag kuy sonn sa ñàq wër te wér ñi nga xam ne ñoo ci nekkoon ba muy metti dëgg la war nañoo mën a bàyyi xel ci ñooñu waaye day tax ñu beddi nag ay doomi réew mi ñoo xam ne ñi ñu am compétence ñoo xam ne ñi ñàkk bokk Pastef rek moo tax man de d'accord ma ci ñuy jëli ñi nga xam ne ñoom ñoo doon yàq ak ñuy toogoon di banque seen loxo te mënoon a def dara d'accord ma ci loolu waaye réew mi am na ay compétence yoo xam ni ñooñee ñu neex ñu naqari dañ leen a waroon a woo boole leen ci liggéey bi ndax mu dox kon kàddu yooyu mu wax kàddu yu naqaree dégg la bi ci topp muy waxi Abdou Karim Gueye mu wax naanaam ñaawlu jàpp gi nga xam ne moom la ñu jàpp commissaire Keita léeg-léeg nga dégg ñu ni ay atam wala wérgu yaramam yaakaar naa ni xawma yoon nag ndax jànguma ko am na at yu di ca nit tollee
wala am na wéradi joo xam ne bu ca nit tollee yoon dana tenir compte ci loola ndax tey wala yaasu billah ab dof bu la gaañee wala mu faat sa bakkan yaakaar naa ne kenn du ko yóbbu di ko tëj kaso kon loola muy ngànt ci moom mën na indi ngànt ci ku yor feebar boo xam ne bii buñ la dugalee ci kaso dañ lay jekkali ci ay xëy na tooñ yu amul solo ci tooñ yu amul solo loolu nag ñëpp xam nañ li may bëgg a wax waaye koo xam ne kii dafa ànd ak xelam ànd ak kàttanam dese ak ndaw di def loo xam ne lii lu deful la ba yoon dal ci kawam kooku kenn du ko amal lay kenn du ko amal lay surtout koo xam ne kii nag taxawaayam mooy yàq goo xam ne nag yaa ko tey ak di jaayug njabur kooku kenn mënu ko layyil amaa tey ji ñi nga xam ne ñoo yor nguur gi duma d'accord nag ci ku la neex nga jàpp ku la neex nga tëj dëgg la mën naa daal di dellu ca la fi xewoon ñu koy naqaru di ko jooy kenn du leen ko may nag duñ ca àgg incha allah ndax bés bu loolu tàmbali woon ba ñu teg ci suñu bët yaakaar naa ne ñun ñii di wax te ñi ñuy jàpp la ñuy bokk parce que duñ leen ca ba loolu moom day deñ ku ñuy jàpp nañ la jàpp ci lu yenu maana waaye bu ñu gisit koo xam ne kii la mu defuwul ñu naan buñ ko jàppee day mel na ñun dañoo dellu ca loola déedéet loolu itam day tax injustice beneen ay am 2 poids 2 mesures amul moom daal yaar a fi am ku def ak ku deful ñaar yooyu rek am ku def ak ku deful ñaar yooyu doo nga am bu ko defee nag ki def moom dañ koy teg li nga xam ne moom la ñuy teg ki def ki deful nga xam ne deful jàmm na ñooy amul 2 poids 2 mesures kii moom fii la juddoo kii fee la yaroo kii fii la far kii fee la bokk kii ay atam kële ay wér-gu-yaram déedéet ay nit a ngi ci biir kaso yi wéradi ay nit ñi ngi ci biir kaso bi wéradi kon yooyu yu jara bàyyi xel la yu jara bàyyi xel la ñu ñëw ci li nga xam ne moo xew Mbuur di jëyee joo xam ne ji jéggi na dayo ñu nekk ci réew moo xam ni ñi am xel bu ñu xëyee suba dañuy ñaaw njort ndax dañu ñu mën a yendu ñi am xel musulaay bu ne da nga ca daw wuti conseil bu ne da nga ko jox say doom ndax njàqare gi nga xam ne gii mooy am ñëpp di ci seg seen bët dafa mel ne kenn nekkatul à l'abri kenn muccatul boo génnee ci biti ñu agressé la nangu sa alal boo toogee sa biir kër ñu fekk la fa nangu sa alal rey la booy dox ci mbedd mi ñu kar la foqati sa alal boo guddee àll ñu rendi la nga fanaani àllaaxira ñuy bojjante mel nañu nekk ci biir jungle ku mën sa morom duma réew moo xam ne ñi ñëpp ci njàqare la ñuy yendu ci njàqare la ñuy fanaan parce que dañoo punirul nit ñi dañ leen a tegul li war ay reykatu nit ak ngaddkat ak xaañkat ak dammkat ak jël ate ko te alu jaam àmbur yi police da cee war a def liggéeyam da ngay gis fii koo xam ne kii dañuy dugg ci place am jalgati alalam mu yor ay vidéo yóbbu ko police doo dégg ñu ne diligenté nañu enquête ba te dañuy gis kanamu ka ko def dañ koy gis ana police ana gendarmerie pourtant day bés bu ne nga dégg fi kaa yoo xam ni lu gaaw danañu gis ay coupable wala boog ay présumé coupable
kon ki nga xam ne kii dañoo fekk ci place am mu am ay vidéo am ñoo xam ci seen biir kër ñu am ay vidéo xanaa ñooñu war nañ ko mën a exploiter ba lii jeex war na jeex lu ko mooy nag nit ñi dañuy fayul seen bopp te foofu lañu jëm parce que bu la wóoree ne sa bakkan bi moo nekk en jeu yow da ngay fexe ba bu ñuy taxaw yaay taxaw ca baaru tribunal ba waaye doo tëdd ca armeel ya loolu mooy luy dëgg te loolu baaxul cim réew. ñu ñëw ci clandestin yi faatu bërki démb Mbuur fanweeri xale lañu wax ak juróom ak xëy na mukallaf booba ba léegi ñu ngi wax waxu clandestin saa yoo nee mi ngi tane mu gën a bon saa yoo nee mi ngi tane mu gën a bon est-ce que duñu laaj nag suñu bopp les bonnes questions ñi ci ëpp ay ndaw lañ fukki at ak juróom bañ fanweeri at léeg-léeg fanweeri at ak juróom ay ndaw ñooy yaakaarum réew ñi réew mi yaakaar ñoom bu seen yaakaar tasee ci réew mi fu ñu jëm fan la ñu jëm bu seen yaakaar tasee ci réew mi fan lañ jëm ñu mën a topp seen një benn bàyyi sa ndey bàyyi sa baay bàyyi sa jabar bàyyi say rak ak say mag bàyyi quartier ba nga juddoo bàyyi dëkk ba nga juddoo yamu ca mën na am sax musuloo laal sa tànk bi ci biir géej wala dex kon mënoo feey ci condition yu précaire yu metti ñii dee nañ ci désert bi kenn xamul nañu toll vidéo yaa ngi ci internet ñii dee nañ ci àll bi ndox mi nag moom jeexal na leen est-ce que duñu laaj suñu bopp question yi looloo jar a laaj mooy lu waral lii yaakaar yi ñoo jeex lii pour mu deñ dañuy dundalaat yaakaar am na ci loo xam ne lii bokk na ci raison yi ku mu neex ku mu naqari géej gii ñu jël tayle ko jox ko ay nit ñu jël jën yi di ko yóbbu bitim réew nappkat yi amatuñu lu ñu mën a dundee xam nga ku daan am weer ak morom ma soo jaayee say jën toltolaanu fay sa sa essence nga am lu mu gàtt-gàtt 500,000 wala lu ko jege nga dem ba yow fukki junni bëgg laa të fukki junni të la ndax dangay dugg ci géej gi doo indi dara doo fayee sa carburant ca lay yem yaakaar naa ne ñi daan jaay jën ñoo doon buur ci Sénégal gi ay millions lañ daan am nga dem ba mënatoo am 200,000 francs yu mat ci weer wi nga mën a dajale ay jeunes téeméeri jeunes boo leen dajalee kenn ki ci nekk jox la 500,000 50 millions la 50 millions la yu ne xobbet téeméeri junni 50 millions loolu nit dina ko gis di ci craché lii moo tax ñooñu transformé wu nekk ay passeur clandestin boole koog ndaw ñooñu ñuy yàpp seen njàng baaxul échec scolaire bi ñëpp gis nañ ko métier yi nga xam ne yii ku am certificat sax bëggoo ko woon ñu am bac moom la ñuy dàqante fi mu ne am na ñu am baccalauréat di dawal Jakarta ci Sénégal gii Louga gii moom du fi benn du fi ñaar du fi ñett bac laa wax am na ci sax ñu def première année université ñu ngi ci Louga gii parce que université yi baaxul école yi baaxul métier yi nga xam ne moom la nit ñi daan def di ci tedd rey nañu leen wuude dee na tailleur dee na dootoo ñëw pantalon dootoo ñëw chemise dootoo ñëw robe dootoo ñëw jupe lépp dañ koy xotti balu fëgg jaay kon boobu métier dee na xanaa ay tenue de mariée léeg-léeg sax nga gis ci yoo xam ne ñu ngi koy jaay ci fëgg jaay bi
dal ñu dee jaayetuñu ko ku jaar ci ngaay mës naa leen ko woon fii ay dàll lañ nekk ci seenu xarala waaye amuñu moyen wala matériel bi ñuy jaay kenn bugg ko parce que fëgg jaay bi rey na nit ñi. menuisier venant yi meuble yaa ngi ne xos ci réew mi ak yeneen su ma bañoon a guddal su ma bañul woon a guddal mën naa fi toog di leen ko lim. kon ñooñu lan la ñuy defati ci réew mi ngay xool sa ndey ak sa baay seeni soxla nga toll ci war a dagg bu mu gàcce mënoo ko toll ci war a takk jabar mënoo ko say moroom di jóge ca bitim réew ñëw di la ko xoy di la woon oto bi ñuy dawal di tabax seeni kër kon yow sa bët bi yépp ca kaw lay tegu. ambassade yi mayeetuñu tubaab bu bëgg a dugg ci biti ci Sénégal aw kayitu woof ngay yor ambassade yi da ngay rang ba suba ba ngoon téeméeri nit mën nañoo rang ñaar lañ cay may gën gaa bari yépp ci yem nag ba pare boole kook lekk sa xaalis te loolu lépp nguur a ko war a lijjanti nguur moo war a lijjanti lii ma wax lépp te loolu la ñuy xaar ci ñii parce que ñi fi nekkoon ñoo fexe ba situation bi am kon lii bu ngeen ko lijjantiwul bu leen waxi nañ toog ak nañ surveiller place yeeg nañu dem di siiwa dara du ko régler maa leen wax lii ñu leen bëgg ñu wax leen ne gis nañ fi ñuy dem ñooñu seeni doom la parce que ñoom it seen yaakaar tas na waajur bi jël doomam di ko tayle mu dugg ci xam nga ne amul pexe mbokk yi lii ku ci topp sax doo say wax du jeex ko defee daañ dellu siwaat incha allah assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.